matul bul forcer action songale na ko daan na suuf doole la ilaha illallah jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñi ngi am mbégte kontaante bëgg leen teeg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb saa su ne nuñ koy faral di defee di leen toppal làmb ak actualité ku ne yëg na ni nag ñi ngi dëgmal samedi incha allah muy 3e journée Rio Events nee naa la pënd ba wuri na bàkk ba jib na kàddu ko doorati na ku ne xam na ni Rio Events saa yu tëggee amateurs yi dañ koy waaj amateurs yëpp dañ koy bàyyi xel bërki Dembo Ndiaye gis ngeen ko face to face bi nga xamante ni moo amoon fële sa mairie ba tabar fakàll nit ñi ñëw nañ marraine yeeg parrain yeeg ak ñi nga xamante ni ñoom lañ ko dara jaaleen waaye mbokk yi tey dañoo ñëw ci ki nga xamante ni tey lu ñu naan ma naar yaa ngi ndax tey boo nee Aïda ne Nombour Gakou ne Aïta ñuy ñetti doomu pendanaar yi nga xamante ni ak Ndeye Marème ñu bokk ci Rio Events ak yeneen i góor ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen coiffé waaye tey dafa am koo xamante ni dañ ko tuddee ci drapeau yoo xamante ni ñaari xale yi ës muy Cikiri Caaco bu numéro 2 wala junior mu nekk fële ca Kër Massar ñu boole ko ki nga xamante ni moom mooy Caatu Tëngéej ñu combat bu neex combat gladiateur waaye kan lañ ko tuddee kan lañ ko dara jaareel kan lañ ko jox xale bu am ambition bu am gëm-gëm koo xamante ni tey nee naa ko xale bu loxoom setee dafay mën a bokk ak ay mag ndab mu nekk koo xam ne day jàpp ci facteur de développement wu département Tëngéej ak li ko wër yëpp mu nekk ci social nekk ci wàllu politique nekk ci leneen ak leneen ba tax na tey ñu ñëw seetsi ko fas yéene waxtaan ak moom lépp lu jëm ci wàllu lam ñu koy wax gàkku gars yi lu ñu koy woowee fi sax gàkku ne gàkku waay non gàkku rek am na leneen lu si war a nekk lu bokkut ak gàkku loolu moom buñ ci jàkkaarloo mag moom dinañ ci waxtaan ndax gàkku turu champion dëgg léegi dañuy ñëw ci ki nga xamante ni mooy sunu yaay Aïta ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk àdduna. waaw asalaamaaleykum dañuy sant yàlla bu wér di rafetlu jotaay bi ak ni mu bindoo ak ñi fi teew tey nag ñu ñëw fi nag di seet sa sunu rakk Ibrahima Gakou mii nga xam ne moo dendeeg man toog ma dendeeg séeram Ndombour Gakou Aram Niass mooy ménagère bu bees bi ak Ndeye Marème Rio Events ak xaritam kon dañ ciy kontaan lool ci boo ma tàllalee micro ma war a ñëw di ko remise de drapeau am muy lu ma sawar nag parce que Rio Events dafa am lu tax mu jox mooy gunge ndaw ñi mooy jàppale ndaw ñi nga xam ne ni dañuy bëree nekk ci département bi wala ñu nekk ci ville de Rufisque ndax lu mu dee ba dee Rio Events dem na 2 journées bii mooy sunu 3e journée lii nga xam ne moo taxoon ñu dox di ko wax ba léegi randuñu ci dañuy ne woon dinañ fexe ba mbëri ci département bi di bëri mbëri ci ville bi di bëri kon tey ji bu ñu demee ba jël sunu rakk di jeune bu am taxawaay am njëriñ tamit ci dëkk bi am njëriñ tamit si Tëngéej tey drapeau bi moo ut drapeau bi daw fekki ko li tax ma wax loolu moo di ne Gakou mi toog waaw xam nga ne tëjal néegu du leen boole waaw keroog waaw ndax nag keroog bàkku na maye na noo keroog yëngal na man dama defe noo moom day mujjee bëreel boppam drapeau loolu nag bëgg nag la wane taxawaayam la wane tamit keroog ku fa toog xam ne ne jeune bu am ambition la waa ñëw ñun ñuy xeex li nga xam ne nii mooy mbëkk mi ba nuy départ ba léegi si loolu la nekkoon di ko doxal kon tey bu nu demee ba gis jeune boo xam ne ni moo gis ay grande sœur am tëgg làmba di dimbali jeunes yi moom mu taxaw jël sa la nga xam ne ni mooy cëram jël cër bi delloonu cër bi kon Ibrahima mi amuñu fayam li ñuy xeex moom bu jeunes yëpp a meloon ni moom comme defe naa ne kenn dootu war gaal di dem di mbëkki sunu départ loolu te ba léegi slogan boobu jógee ñu si lii di xew ci géej gi ku nekk xam ne ne métti na ku li way jur kon nag moom bu déggee ñuy doxal lu mel noonu mu dogee ca langa ñu ne samay mëngee li ngeen di dox dama leen si jàppale si xel naa leen jàppale si poos mais dinaa leen jàppale si teewaay kon Ibrahima amuñu fayam dañuy wax ne alal delloo na rek si loxoy boroom loolu lañ koy xool kon yàlla na ko yàlla fay ñu koy wax nag ñu ngi koy xaar nag samedi xam naa ne tubaarkàlla ndax moom day pare boo xam ne nii mën naa tuus mën naa fecc mën naa baara mbay te mbappat ndax mëri ba roode ñi ko semaan bariwul kon moom xam na làmba xam na li war a xew làmba ji kon nu ngi koy xaar ba samedi incha allah rabbi ñuy kontaan loolu nag ci drapeau Ibrahima ngoog njëgaa ngoog jërëjëf Ibrahima en tout cas balaa ñuy ñëw ci moom tamit dañuy ñëw ci Nombour du mën a ñàkk moom it mu sànni ci ñaari kàddu dégg nga li nga xamante ni moom lañ daanalee yaakaar naa kii ñu ñëw tey jël si sa deret la te nee naa la mbokk ndey moo koy jur te nee naa la bis bu Rio Events tëgg képp ku nekk ci réew mi rek soo sañoon ñu tuddee la drapeau
waaye ñoom it li gën a neex ci ñoom mooy du n'importe qui la ñuy tuddee drapeau dañuy fekk koo xamante ni da nga am ambition ci dëkk bi xale yi jox la bopp ngay jugo ko daanook ñoom di jël sa dërëm ak say Dakar di ko jàppale waa Tëngéej waa Rio moo tax ñu dara jaareel bis bu nu mel loolu loo ciy doon. waaw auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim Ndiaga ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ndax fii ma ñëw sama kër la Ibrahima Gakou maa ngi koy nuyu sama rakk la Chérif mooy xaritam mooy lonkoom di nuyu Aram Niass mi jeune ménagère Adja Aïta Diagne nday mara ma nga ne Rio Events waa Rio Events yëpp di wax rek ne day daaw ba sonn dëgg la dëgg la fi yaa Aïta daanele rek fa laay laal tuut parce que defe naa ne bu ma laal si Ibrahima damay sori te su ma sori mën naa fi jooy wala dara day sama rakk di sama xarit tuddee ma taawam muy Nomour Ga xale bi léegi mu am 10 ans wala ëpp na ko mu bëgg ma lool na nekk kër ga bu mu nekkee suñu kër ba tey boobu xale la bu amagul sax jabar ñu embauché ko à l'âge de 16 ans defe naa njawar ak embauché woon embauchement njawar du tey mu am jom na am fulla am fayda ñëw wane boppam Tëngéej ba Tëngéej gépp fu mu romb ñu ne gàkku te si lu baax kese lay dox sama fierté la sama sag la sama yëpp la te Ibrahima Faye su ma toogee mu neex ma nag ma nekk Ibrahima Faye tey xale yi ndekkiwuñu balaa am 5 secondes wéef bi dugg na sama xarit yi ku ko si woo mu wéef la kuñ teseel mu wéef sama yaay nag nee na sa papa bu dundoon sa papa bu ñëwaatoon doo defaraat sa toogaay ndax palaasu yaay jama amul moom la jox sama yaay lu ne lay defal sama yaay di ko teral sama rakay moo gën ci ñoom man mii moo gën ci man kon dama koy ñaanal yàlla yeggali ka mu mel ni yoon ci kàntanu yàlla lépp loo xam ne bëgg na ko rek yàlla na ko yàlla defal sama xarit la sama rakk la sama doom la man naa ne lu mu mën def ëyëb su ma ko oon day bàyyi lu muy def man maaka Ibrahima lii doo ko def xëy xam mu bàyyi cër la bu ko neexoon mu defante ma wala mbëkkante ma ne kii sama doom bàyyi kasara jàppee mu doom bàyyi ku bokkoon day xabay la ma jàppe nee naa ko ëllëg ak bu ñu waatoon man naa yow ñooy tax mu toog baax ndax xam naa bu dee Abdou Aziz dama koy tooñe mag ji ma ne ko yow moom ëllëg bu ñëwee da ngay daw parce que defoo fi dara Ibrahima Faye na moo téye flambeau bi billaahi bëggul dara lu ñu metti bu soñoon kunun googu la ñuy dëkk chaque jour mu ne ñëw leen ngeen ñibbi si kër gi ndax seen kër bàyyi sama papa li la souhaité woon kon nag bu ma toogee di wax dañ fiy gën a yàgg Serif moom mooy contournable nitu Ibrahima la sama nit la ji nga ni ma sonalee Ibrahima noonu laa ko sonalee dañuy ñëw atelier fan ñuy yendu ba ngoon jot billaahi fu ma leen woo ñu ñëw fu ma amee sama soxla rek fu ma leen kar daaw nañ ñëw mu ngoog ñu ngi ne dañuy yendox man ba guddi jot ñu xeexuloo ku ne demaat mais teew su ma xeyaatee waat la ñu ñëw kon ñu ngi leen di ñaanal seen ànd bi yàlla na yàlla gën ka lawal dëgëral ko ba mu dëgg gën a sax na gën a mooy loolu Ibrahima baax na mais Chérif a gën a baax ndax Chérif mu gàtt gàtt moom ak Ibrahima bu dee benn fan waaye mu ngi koy encadré Ibrahima Faye ko xamoon bu njëkk Ibrahima Faye mi du benn kon nag si loxo yu baax yi mu nekk moo tax di nangu di nuyu tamit sama chéri yëpp sama soxna yi daa nekk xale mi mooy borom galon yi moom laa koy tooñee dafa am kii nutre sax hymne national mais ñu ngi koy ñaan waaw am tuus mais dañ koy laaxalool ba si kanam maa ngi nuyu sama jabar yëpp du nuyu sama yeneen sœurs yi dee buñ si duggee du baax émission bi day yàqu di nuyu sama sœur yëpp ak sama frère yëpp ñu bokkal papa ñëpp ñoo xamante ne bu jàppee ñu dul ay rak waaw waa kunun gépp nañuy woo parce que ñun ay kunun waa nañ ñu ngi waa kunun gépp nañ ñëw jàpp topp si ginnaaw Ibrahima Faye ñu xam ne nombre lu mu dugg lu ne Ibrahima Faye bu taxul sama xol bi du sedd loolu tax drapeau ma nekk Ibrahima dama lay tuddee drapeau ñu xam ne jamono neexul waaye moom bañalu ma dara moo tax mu ne il ma jël te mu am na yeneen projet mais dana ma nombre doo ma jox lu ma dul jël moo ngi nii kon nag maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla oyofalal lu mu fa ma ne yéeneem nag foor na yàlla na yàlla mottali lépp si barke Seydina Muhammad en tout cas am na solo vraiment soo déggee li muy wax nga xam ni lu dagg lu nekk morom ma lay fekki waaye nee naa ko Ibrahima Faye Faye biram benda waagaan dugg waagaan andi su waagaan nee naa ko tabar fa kàlla masha Allah xale nga waaye yoroo doxinu xale yoroo jikkoy xale ndax mën nga nekk xale doon responsable mën nga nekk xale tamit doon kilifa waaye nit mën nga nekk magit tamit te kenn du la bàyyi xel ci réew mi ndax saa boo nekkee ci gox bu ni mel di def ay acte di def ay démarches di jàppale nit ñi buñ ko waxee buñ ko waxul day tax bis bu mel nii saa bu jotee dañ la koy dara jaaleel ba tax na tey dañuy ñëw ci moom fas yéene waxtaan ak moom après tamit moom mu gën a yaatal woo ay mbokkam ñu lancé message bi boo ko defee ñu def li nga xamante ni moom mooy remise de drapeau bi ndax nee naa leen samedi ci kàttanu yàlla mbëri ku yéex a indi say nit nee naa la Ibrahima dina duy fi nga xamante ni mooy stade Ngalandou Diouf te nee naa la waa Rio Events rek seen i dëkkandoo rek bu ñu daggee tikkee ñëw toog mbër bu ci ñëw te naan samay supporters ñi ngi ci biti mënuñoo dugg bul ko jiñ waa Rio Events ndax yaa guddee ñëw kon fexee la teel a ñëw acca dégg nga li nga xamante ni moom la ko waa Rio Events daanale waaye balaa maa ñëw ci ki nga xamante ni mooy Ibrahima Gakou borom drapeau bi dañuy ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy Serif parce que nee naa la mbokk ndey mbokk jur ndax saa boo ko gisee gis Serif ci wetam te bis bu toll nii mu bàyyi ay itam yëpp daal di ñëw taxaw assisté gëm naa ne mi ngi wàcc li nga xamante ni moom mooy bis bi Serif maa lay
waaw auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di wax alhamdulilahi rabbil alamin di am kontaan ak mbég si li nga xamante ne nii moom moo xew muy bés boo xamante ne nii kenn ku nekk xam na ne bésu sak la ndax bu sa mag xewlee dara tuddee la bés dafay am lu muy firndeel li muy firndeel mooy am na fu ko magam teg mais moom aussi am na fu mu teg magam kii matuma seede si moom Ibrahima matuma seede si moom li tax matuma seede si moom mooy su may wax si moom du ma doyal te bu ñu fi toogoon fii ba suba mën naay wax si moom benn bu ma wax lu ma si delluwaat ci lu baaxam ci bëgg mbokkam ndeysaan si xam àdduna xam ni àdduna di doxee ndax Ibrahima dafa nekk nit koo xamante ne nii bu wax ji yàggee mën na fee jooy xol bu oyof la yor yàlla seere na ko moo ma gënal man sama bopp ndax jine ma loo xamante ne nii mënuma ko fayee lu dul ñaanal ko yàlla ndax xalaatuma moom mu xew la lu toy tafatal ay nii te du ma fa fanaan laa wax waaw te lu mu dugg lu nekk ma dugg ci ànd nañ fu ne waaw ànd nañ fu ne te yàlla seede ne jaral na ma lu ne quoi Ibrahima Gakou ndax dund nañ ko mën ak moom te li may wax nii am nay seede waaw di ko ñaanal yàlla xale la yàlla sàmm ko yàlla bàyyi ko ak njabootam yàlla suturaa ko ba bés bii nii ñu commencé ci bismillah génn ci alhamdulilah incha allah ndax xam naa xërëm moom fi mu toll ci nombre mi xam naa ko man ndax wax na ma loo xamante ni vraiment mënu ma def lu seede ko fii rek di wax ne nombre Ibrahima vraiment pare na pour bés bii nii hérité boppam def ko ci waaw moom pare na pour loolu ndax nombre sagal na ko suturaal na ko te teg na ko fi mu ko war a teg Ibrahima nekk ku baax aussi nangu cër boobu noonu mënuma en fait mënuma sori quoi su may wax ci Ibrahima mënuma sori parce que fi mu ma féete la waaw fi mu ma féete la sama nit la daal sama doomu ndey la dañ may tooñ naan ma sa copain buñ ma nee sa copain dama naan du sama copain boo ma laajee lu tax ma ne c'est un frère Ibrahima c'est un frère bañ xamante ba léegi dara ñaawul suñu diggante te yàlla na yàlla sàmm yàlla na yàlla suturaal ñu ko waaw mënuma sori am na solo li mu wax noonu soo déggee li muy wax nga xam ni lu jóge ci xol la Souleymane mu nekk loo xamante ni vraiment dañ koy saluer bu baax témoignage yi mel nii nag Souleymane jar na nit boo nekkee sa koñ ngay séq ak ñëpp jàmm di jëflanteeg ñoom tey ngir buñ la tuddee yi bis yi mel nii rek doo ci wéet te bis bi gis nga ko ñu baree bari ñu ngi koy woo di ko apprécier di ko waaj kon biir nañu samedi ci kàttanu yàlla su boobaa dinañ gis délégation boo xamante ni nee naa la ba Rio Events dalee tëgg ba léegi délégation bu mel noonu dootu fi amati kon dañuy ñëw nag ci daj dëpp gi Serif li fi jot a jaar ci ay témoignages dégg nga ko bis bi tey yaa ngi koy waaj boobu ba léegi keroog nag face to face bi toj nga ko gars yi moom dañ ne da ngay ñëw sa drapeau ba pare joxe ko daal di samp ndënd. salaamaaleykum ñu ngi lay siyaar bu baax a baax di leen nuyu sama mbokk yi ma seet sa tey ji di nuyu sama mag Ndombour Ndeye Marie di nuyu ay jigéenam di nuyu ki nga xam ne moo tëgg combat yi ki nga xam ne moo am confiance ci man ba tudde ma drapeau am maa ngi leen nuyu bu baax a baax di leen siyaar waaw Rio Events maa ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax def ma lu dul kontaan am mbégte bu baax a baax parce que kii jël yëfam tudde la ak ki la tudde doom kooku yaakaar naa amoo fayam te ñii xeebuñu ma benn yoon kon aw ma seen fay ñoom parce que tudde nañ ma lu rëy te dinaa si def lu rëy waaw te bëgg naa si def lu rëy kenn du ma ko yóbbul daal. kenn du la ci yóbbul dara kenn du ma si yóbbul dara. pare yi ñu fa tuddee ak supporter yaa. xooluma leen sax. waaye boo ñëwee ñu xam ne am na lu ñëw. bu ma ñëwee dugg si biir dinañ xam ne Ibrahima Gakou. ñëw na. xam nga Gakou dafa jafe. waaw doo ko dégg lu bari. kon bu ñu tuddee bés ku sant Gakou. jàppal na loolu dafa raar. Gakou mbir a ngi ci. doo dégg kenn ku koy wayantoo wala ku koy doxantoo wala ku koy fawantoo kon nag bés boobu dina neex dina yëngu daal dina am bàkk dina am tuus dina am fecc dina am lépp yéen séentu leen lépp si man séentu leen sax bu may ñëw yéeg si saret waaw loolu cosaanu lépp voilà séentu leen loolu lépp te gis ngeen ma ni ma soloo korog bu may ñëw lu ma soloon jiin dama fas yéene woon fecc
mais tey dama ñëw solu nii def l'islam ngeen fekk ma yor sama kurus ak sama sijaara ak sama kaamil di jàng kaamil kon donc diine ak jamono nañ mais yàlla baax mais looy wax say mbokk ñu waaj pour ñëw dooleel. man nag nitu kunun laa ñun kunun nañ dëkk fonk suñuy mbokk fonk ñëpp di leen woon ak si bés bi pour ñoom ñëpp ñëw taxawul seen rakk seen xarit seen doomu ndey seen jarbaat bàyyi naa lay sama bopp waa kunun ñoom laa am awma lu leen raw awma lu leen sut kunun moom laa am mooy sama dëkku cosaan di dëkku maam ngañ dooy di dëkku cosaan tamit dëkk boo xam ne boo nee kunun moo jur mbaaw waaw déggoo kii naan ngañ sa kunun ngañ sa mbaaw waykat bi waykat nee na way ngañ sa kunun ngañ sa mbaaw kon donc loolu noonu lu rëy la man ma dëkk kunun sant gàkku alee gàkku di sama papa ndombur samba di sama yaay loolu bés boobu nag bés bu rëy lay doon di càmmeñu ndombur gàkku du càmmeñ ndombur gàkku di papi ndombur di càmmeñam aram si sama yaay yaa ngi dégg yooyu yëpp sérif sama xarit sama doomu ndey xam ne fu nekk dem nañ fa lu nekk dugg nañ fa lu nekk def nañ ko tamit defandoo nañ lu ne ay lu ne kenn bu ñu doon xuloo nii xam naa ne ku si nekk bu yeree sa morom moom musiba am ku nekk la jéem wax lu baax rek kon na lu baax rek moo am solo xam nga àdduna booy ànd ak nit te séentuwoo dara si moom loolu damay ànd ak moom kese te yàlla tax kooku amuloo koy fayee mën naa ne am na ñu ma ëpp capacité fuuf mais bu ñu ma laajee an sérif dama naan mu ngi këram bu fekkee nekkul si man dama naan mu ngi këram ñeme naa wax loolu parce que nekkul si man moo tax te gisuma feneen fu muy dem te xëy na avant ma koy xam am na si ay dugg yoo xam ne daa nga ma si dégg wala daa nga ma si gis mais léegi jomb naa loolu parce que dañ ne boo bëggee baax ànd laa ku baax boo bëggee bon tamit ànd laa ku bon àdduna baax am na bon am na mais kat boo bëggee baax na ànd laa ñi baax kese loolu kese la mais du dara ku baax la nag vraiment ku ma yéene la tamit ku ma yéene lu baax la lépp lu ma am lu ne daf siy dugg lépp si lu ma nekk mu duggal si lu ma nekk am na soxna kay am na soxna bien sûr daful kilifa la taalibe seex day am teel am soxna teel a am jom voilà mu ngi noonu waaw ñun ay taalibe seex nañu di woo ñëpp nag si bés bi di xam nga nag dama sox juum parce que man toujours bu may wax damay jiite Serigne Babacar Sy waaw sama xarit boobu waaw xam ne si lu ma nekk si lu ma nekk lu baax mu jàpp si waaw kon donc yàlla na ko yàlla yokkal ay leeram si barke Serigne Babacar Sy waaw di sama papa sama yaay sama njaboot gi dem yëpp yàlla na leen yàlla yërëm te xare leen àjjana yóbbu leen si àjjana yi gën a kawe si àjjana yi lépp lu ñu bëggoon si seen doom muy lu baax yàlla na ko yàlla def maa ngi si yoon bu baax bi daal waaw. kon rendez-vous ba samedi. waaw ba samedi jàmm incha allah ndombur. na gaa yëpp teel a ñëw ñu toj bés bi rajo bés bi xoolal salfaañe ko bu kenn yëngu. yow est-ce que man du ma ñëw 2 heures. 2 heures laay ñëw si stade bi parce que man damay yaakaar ne est-ce que man du ma tëj stade bi benn yoon jënd ticket yëpp benn yoon est-ce que du ma jënd ticket yëpp def gise fermé gise fermé nañ koy def non maa ngi gën a kontaan bu baax a baax yow tamit di la gërëm bu baax parce que ku sawar nga waaw ku sawar nga te seen liggéey yéen a ngi koy teg si yoon te chaque instant yaa ngi may nemmeeku di ma woo naan maan lii dugg na fii génn fii kon donc yàlla na leen yàlla fay waaw du ma si wedde parce que yéen a ngi fi gaaw leen nag ngeen indi xaalis bi comme ça nga ma boole ko si man instant bi damay futteeg doon géwél instant bi géwél laa de ngañ dem baak wali mata waaw mais nag damaa wax ba pare te gërëm ma samay soxna yi nag waaw maa ngi gërëm soxna yi bu baax a baax a baax a baax waaw di gërëm soxna yi bàyyi ma ne soxna yi rek soxna yi bàyyi ma ne soxna yi rek maa ngi gërëm soxna bu sëriñ fak yëpp maa ngi gërëm soxna yi di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax waaw yaayu bintu yaayu ngóone maa ngi leen di gërëm bu baax vraiment mu nekk nit koo xamante ni ku mën a partager ak doomu aadama lay la kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox rendez-vous incha allah le 22 février muy tombeek samedi fële ca Tëngéej stade Ngalandou Diouf
combat yi nga xamante ni waa Rio Events ñoom ñoo ko taxawal muy tombeek seen 3e journée di ñaan nag suñu njiiti réew yi suñu état yi suñu gouvernement yi ñu jàppale ñu li laay war a suur yi te xam ni làmb facteur de développement la xale yi dañ ciy jariñu mag ñi dañ ciy jariñu jaaykat bi defarkatu tiset bi defarkatu ticket yi ainsi de suite ba ci réseaux sociaux yi ñu jàppale ñu rek combat yi nga xamante ni moom moo des ci koor gi ñu bàyyil ñu ko mu jàll su ko defee nag après bu loolu jàllee ñu toog waxtaan ak yéen ndax yi ñu ak yéen ñoo far saa bu ñu waxtaanee rek dañuy jiboo ndax ñun mënuñu dem sans sécurité ndax police gendarmerie ñëpp rek képp koo xamante ni takk der nga rek ñu ngi lay siyaare waala di la jaajëfal bu baax a baax Souleymane jinne caméraman yi sama célibataire bu ñaaw bi tabar fakala nee naa la maa ngi lay ñaanal suñu borom génn la ci pax bu xóot bi ñu la dugal ndax célibataire nee naa la musiba naaru laay la gars yi rendez-vous ba samedi incha allah jërë ngeen jëf defar la wala borom fa borom fa la bi la wala